saa yu ndox génnee ak lu ko mën a génne ci plaisir bànneex mooy sangu farata waaw. la ilaha illa astafurlah. léegi même bu duggee te ndox génnul tamit sangu war na. waaw moom kay bu xasee dugg bu xasee na yomb ci biir rek. sandwich sangu war bul ma joxoñ de. waaw bu xasee na yomb ci biir loolu daal la joxoon parce que rek caméra bi. waaw sëy bu xasee am bu xasee dugg rek moo xam tooy na moo xam tooy. la ilaha illallah la ilaha illallah astafurlah. su duggee rek sangu farata waaw. même su fekkee ne loxoo ko génne. ah même su fekkee ne tooy bi loxoo ko génne. loxo ah yenn saa yi loxo laal la nga tooy di. loxo mën na dugg ba non tooyal ko. yenn saa yi loxo mën na la laal nga bu tooy. dee jigéen. waaw ah d'accord. non yéen ñaar même bu dee ku góor mën na ko laal waaw ku góor la. non fii ñu ngi ci cadre sëy maanaam fii ci cadre sëy xam nga wax xam nga leeral bëgg a laaj. waaw comme monsieur ak madame bu ñu nekkee. waaw xale bu góor bi. jël loxoom di ko raay mbele ba loxo bi tooy ba moom mu tooy loolu la wax. maanaam raay mel le mooy. di ko caressé di caressé awra bi. ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi mais c'est honte sa awra morom ba ku ne di la as wala mu macc awra bi ba mu tooy loolu la wax. su boobaa sangu day am. waaw d'accord xam nga. waaw comme mu sax sa sàkkar bi di ko macc yow tam nga sax awra bi di ko macc loolu la mën na wax. ko génne. waaw loolu mën na ko waaw. waaw su boobaa ndax loolu day waral sangu. day waral sangu loolu laa lay wax man yu génnee rek day waral sangu. comme man yu génn dem sa gémmi boo xëyee da ngay sangu.